bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fi salawaatil xamsi. faslun lii ab dog la fi salawaati ci julli alxamsi ya di juróom. Ginnaaw gëm yàlla ci lislaam julli yu juróom moo ci gën a màgg. moo tax ginnaaw bi mu la jàngalee zikrullahi muy tudd yàlla nga xam ne mooy baat bi taxawe gëm yàlla, mu andi la nag dog boo xam ne day wax ci julli yi juróom. waalam xamal ne bi ana salawaati naka julli yi alxamsaaya di juróom faridatun farata la xataan ci lu dog wuqiita fegaleef la mooy yal nañ la fegal labsaa lent bi dikri ci tuddug alquraan wa sunnati ak sunna wal ijmaaci ak dajeeg foor yi. waaw nee na julli yi juróom farata lañu ndax alquraan digle na ko, sunna it digle ko, boroom xam-xam yépp it maase ci ne dañ ko war a def. kon farata la ci alquraan ak ci sunna ak ci ijmaa. mu ne waman yakun ku nekk alamtinaahi ci bañ min xaa ci julli yi juróom jaxdan ngir weddi la xaa ñeel ko faxu moom kal murtadi dafa mel ni ku murtad fil xukmi ci atte. yustataabu def na ko tuubloo jiimal addi limbub ñett, maanaam mooy diirub ñetti fan. fa in yatub njéem dana tuub yutrak def na ko bay. wa in lam yatub njéem tuubul taqtulxu kon mu rey ko sariatu nabi yoonu yonent bi sayfi ci jaasi. salla yal nduli tëdd nga allahu yàlla alayhi ci moom bisalaamin anak ak mucc fii alihi ci ñoñam wa saxbihi ak saxaabaam alxukkaami ñey woy xereñ. waaw nee na képp koo xam ne daa doon nab jullit di julli ba mu yàgg mu bañ ne dootul julli ndax julli daal bokkul ci lislaam, kooku moom dañ koy jàppe ni ku murtad. mooy ki nga xam daal daa bañ ne di julli, xëj na ak tayal taxut, saggan taxut, waaye moom daal daa jàpp ne julli moom bokkul ci lislaam, moom loolu la jàpp ba tax bëggatuda nangootuda julli. kooku moom dañ koy diggal mu tuub diirub ñetti fan di ko ci soñ di ko tuubloo. waaw bu ñetti fan yi méttee nag bu tuubut su boobaa dañ koy reyu bi yeefar. dañuy jàpp ne moom daa murtad dafa gën ci diine, su boobaa dañ koy rey. ndax diine moom duñu forcer kenn ci mu dugg ci, waaye boo ci xesee dugg nag bu xam seeni secret dootoo ci moom sa bopp, doo def rek mu neex la nga teb gen. dugg gi moom kenn du la ci forcer, waaye boo xesee dugg nag moom dootoo sañ a gen. boo genee rek su boobaa dañ laa war a rey. léegi nag lépp loo xam ne lislaam da koo saxal, su boobaa ku ko dindi wala nga weddi ko te tegoo ko fen amoo yenn lay, su boobaa dañ lay jàppe ku murtad. moo xam julli mii ñu toll wala leneen lu dul julli te mu bokk ci ponki lislaam, ku te mën a teb rek bëgg koo dindi ci lislaam dañ lay jàppe ku murtad. ci julli nag ci la toll. kon kii nga xam ne julli wut bañ ne du julli ngir bëgg ne julli bokkul ci lislaam, kooku moom dañ koy tuubloo ñetti fan. su tuubee doonaat ab jullit walillahi alhamdu. su tuubut nag su boobaa ñu rey ko. bu ñu ko reyee nag su boobaa bu ñu koy suul lay wax nan la ñuy def. mu ne su boobaa walay sa yux salu dee su ko sàng, walay sa yokk fanu te dee su ko sàng, wala laxoo déet di ko ñeel assalaatu julli. lay sa yudd fanu dee su ko robb fil muslimina ci armeli jullit ña. fal imaamu imaam yursilu dana yebal sax san jëm yuwaarihi kook dana ko suturaal. wala yustaqbalu te deesul jubale bihi ci moom baytul ali néegub aji kawe ja. wa maalun te alal yaxsulu juj dana am yujxalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci néegub alali julit ña, mooy li ñuy wax baytu maalil muslimin. waaw nee na kooku nga xam nag dañ ko reye noonu, nga xam dañ ko jàppe ku murtad bu rey ko, kooku moom duñu ko defal li ñuy defal julit ñi, mooy kenn du ko sang farata, kenn du ko sang ak perkaal, kenn du ko julee, kenn du ko robit ci armeli julit ña. imam ba itam du ko teewe, day yebal jëm rek mu suturaal ko, comme que doomu aadama wax doomu aadama dañ ko war a suturaal, kon des na ko suturaal rek gas ko suul ko.
waaye nag duñu ko sang duñu ko julee duñu ko denc ci armeli julit ña naka noonu itam bu ñuy gas bamel ba itam duñu ko jubale penku comme ni ñuy gase bamelu julit ñi déedéet duñu ko gase noonu waaw alal jamu am itam ay mbokkam duñu ko doon ay doomam ak soxnaam duñu ko doon ndax yeefar du doon ab julit julit du doon yeefar te moom moomu dañu ko jàppe ab yeefar kon ay ña ko waroon a doon duñu ko doon kon alalam dañu koy def ci bayti maal maanaam mooy alal ji nga xam ne julit ñëpp a ko bokk te ko jiite julit ñi di ko yor alal jooju fa la ñuy def alalam kon kooku mooy ki nga xam ne daa bañ a julli ba pare te jàpp ne julli moom daa bokkut ci lislaam julli daal warut waaw beneen yoon nag dina la andi ki nga xam ne moom nangu na ne julli lislaam a ko digle suñu borom a ko digle lu ñu war a def la waaye xëj na tayal daal moo tax defu ko kooku dina la wax lan mooy ab ateem waaw kii mu la doon wax tey nag mooy ki nga xam ne moom daa bañ a julli ngir jàpp ne julli moom bokkut ci lislaam yaakaar naa itam dinañu mën a taxawlu foofu xëj na bu ko defee buñ jogaatee tam li ci keneen ki nga xam ne daa bañ a julli ngir tayal rek wala yu mel noonu waaye xam na ne julli sax yàllaa ko digle ci lislaam la bokk lan mooy ab ateem lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci dëng nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu